su deewee jëf ja du niil ndax nettali ga ma bëggee yi galas doomi maam Bamba boroom juma jee ni ndaanaanoo. waaw maa ngi lay fay Ahmed. lu waral teewaay bi fii tey. waa teewaay bi boo ko gisee du leen lu dul di nuyu waa Yoff gépp di leen sant di leen gërëm di nuyu Sénégal gépp ndax kat dafa am xew-xew bu rëy buy am le 8 avril ak le 9 ñu ngi koy amale fii si Palaasu Njëw muy festival bu mag Trouve l'avenir de Yoff organisé ko di si oo képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo Yoff di si oo ndey ji réew yi di si oo saltige yi képp koo xamante ne jotoo sa invitation ñu ngi jéggalu bu baax te xam ne kat nit matul waaye lépp loo xamante ne culture la képp koo xamante ne yaa ngi tiitaroo Yoff ñu ngi lay oo si festival bu rëy bi ngay xamante ne moom la ñuy amale fii su Palaasu Njëw muy le 8 ak le 9 avril. Seydou bul dem ñëwal yow dafa mel ni da ngaa yëgul pexe foo génn dëkk bi dem yàlla génn dëkk bi isaan man dëkk boo xam ne amuñu cosaan foo ko ñu cosaan amuñu culture bu ma fi toog cosaan nag dina dekki le 8 ak le 9 dama bëgg nga ñëw teew fii ñu waxtaan ñëwal na gaaw damaa def ñëwal ci fi ñàkk fulla yooyu ma nekk ma Seydou xanaa da nga yëgul pexe ndax le 8 ak le 9 Trouve l'avenir de Yoff mooy am xew-xew bu rëy muy ngandam maama festival loo xam ne day wane aada ak cosaan ak culture dekk Yoff. waaye yow loolu kaa see àndal. loolu ñu ngi siy àndax monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr nekk maire Yoff ñu di ko tiitaroo ndëkk boole si ànd ak benn association bu ñuy wax IDFI. waaw IDFI googu nag ñooy defar li nga gis. moo la ñuy nekk Dakar. gën ak Dakar ñu ngi nii jigéen la Yoff gii lañ nekk Mengeen. ok ñu ngi Mengeen gii si ñu ngi Mengeen gii si biir loolu xew-xew bii nag dama bëgg képp ku nekk Yoff nga ñëw teew se ko ndax kat aada ak cosaan dina fi feeñ. ndax boo gisee ñaari gune yi ni def nga xam ne waa Yoff bàyyi ñu seen culture ñu ngi si ba tey. naa dëgg lii fàttali na ma démb. mu ngi nii. soli na démb. waaw le 8 ak le 9 lañ koy amal. le 8 bi la la waaw le 8 bi kat bu ñu si yàlla yóbboo jàmm bu ñu yeewoo 8 heures ak 9 heures dinañu jàngab kaamil ñi nga xamante ne ñoo nekkoon si ñun yàlla moom leen ma cité si kenn muy Nangoom Laay ku sësoon si ñun déggal ñu yàlla na koy yàlla yërëm ak bépp artiste bu nekkoon Yoff génn àddina bés boobu loolu la ñuy amal 10 heures 13 heures arrivée des tours ndax xam nga ne kat festival fu ne nit dina fa jóge ñëw bu loolu weesoo 16 heures muy 4 heures si ngoon ñun ñëpp dinañ daje fii amal ko ngëndam maamam cérémonie Abdoulaye Diouf Sarr di ko jiite ak ab délégation am ñu di si oo waa APR Mbay Ñanga moo jiite jeunes yi APR yi nekk si Yoff gépp ñu ngi leen siy woo loolu ñu ngi leen siy woo. waaw kon le 9 bi la xew. le 9 bi nag. bu ñu xëyee am na investissement humain maanaam lépp loo xamante ne mbalit la mbaa muy bant li ko dale Tongo ba Jàmmalay Apexi dinañ àndax suñu délégation association yëpp nag lañ ciy oo école de football yi bàyyiwuñu kenn ñëpp lañ ciy woo àndax ñoom waajalaale nag suñu appel ndax bul fàtte ne Seydina Limaamu ngi fii. wax na dëgg. waaw. gis naa Diagne dama doon dem waaye toog na ma. toogal noppeeguma si ngoon gi ñu am conférence culturelle boo xamante ne si wàllu culture kese lay wax. waaw looloo tax ma romb di gëm moo li yeex menuisier yi yëpp di ko waxtaanee. ñëpp baa koy waxtaani bis boobu ñu ngi koy amal fii nag ñëw na ba pare muy le 8 ak le 9 avril si guddi gi tënde bér gi ndëkk ku ma fa dëgg nee ma massa loolu jigéen ñi lañ ko jagleel
kase te gis naa Diagne waaw gis naa Yoff gi waaw gis naa Josaan war na fay dégg kenn ëppalewu leen si kenn Sénégal kenn ëpp fi Yoff Josaan kenn mais ka bàyyi sa Josaan keneen jël Josaanam foog kase mooy li mag ñi wax anda boo wàcc boo demee fekk sa borom mu toog ñàkk fu la rek kase xam naa yi solin tey jii fàttali na ma démb la naroon def bàyyi ko kase ndax lii bon ndëkk dama bëgg nga jóg ñu wax ak waa Yoff yéen waa Yoff ñu ngi leen di woo le 8 ak le 9 avril fu muy amee si Place su Njëw ku ka rate nga sa lépp en Seydou Josaan rek kase waaw dem na ma wasalaam jigéen ñu nga sax lii ngeen nekk ba leen si jox kase jërë ngeen jëf ñu ngoog soxna si maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga présenté wu si tur bi ak sant bi maa ngi tudd Jëmba nga baal ñu yëkkati kàddu yi tuuti rek ngir gars yi mën a dégg kàddu yi. maa ngi tudd Jëmba Wade dëkk Daaru Tar. waa Jëmba tey gars yi ñëw defal la spécialement Jëmba ñëw siyaar si la delloo la njukkal maanaam jël ñaari journée tuddee la ko tey ñu bëggoon xam présentement rek fi nga toll ni tey lan nga yëg ak nan nga préparé journée yooyu. kontaan naa trop di leen gërëm di leen sant yéen waa trop maa leen di gërëm bu baax parce que xale yu baax lañ yaru nañ kon tasee man dañ lay nuyu kafax man reytaan ak man waaw maa leen di gërëm bu baax kontaan naa trop si journée te dinaa si def lépp lu ma mën incha allah dinaa def lu ma mën ak lu ma mënul yëpp parce que lii dafa neex ku yëkkati ñaari bisam tudde la ko moom manoo ko fay maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax. léegi nag kon soxna si dañ lay bàyyi nga oo ku la neex wala ñu la neex ñan ngay oo si bis bi. maa ngi oo suñu waa kër di oo Binta Diouf oo Ndioba Ka oo Diouma di sama jabar oo Maguette Fall oo Ndeye Wade Fatim Diouf maa ngi oo ñëpp képp ko bëgg Jëmba rek maa ngi lay woo ci bis bi. kon ñu ngi lay jaajëfal di ñaan yàlla may ñu ak fekke ak tal ba bis ba si kàttanu yàlla merci soxna si jërëjëf jërëjëf. waa ngañ barki Rasulaay tey seega la sama gars yi seetse indil ko teraangam xam naa ne seega garbi gor la garbi la géer la xam nga ne seega ku ko seese mu teral la da ngay daje moom si mbedd mu yëkk ci poosam di la jox kooku boo ñëwee sama barki Serigne Babacar kooku boo ñëwee këram xaw ma nu mu nar a mel muy taalibe Serigne Babacar bëgg Serigne Babacar moom lay noyee mooy léppam kon ne ko Alaaji Maalik jàng ba rey na Alaaji Maalik jàng ba rey na ne ko sikar la woon doon na ko seega sikar la woon doon na ko yow ana soppay Sëñ Babacar yow ku saagat ñu Babacar yow ana soppay Sëñ Babacar yow ku saagat ñu Babacar raal ne xam ne bu ñu woo ne seega la ñu woo woo leen góor woo jabar woo bete woo nit woo doomi kilifa woo ku bëgg ay mbokkam ne seega doomi Gambia suñu doomi Gambia waaw ko jara bari waaw doomi Gambia seega doomi Gambia suñu doomi Gambia wu ko kam def lu baax ay loo ko def lu baax loo ko kam def lu baax ay loo ko
ngoone ma yàlla yow la del seega doomi garmi la waaw jom jaga bari waaw jom jaga bari góore seega góore gañ na góore yow bu la nekkee ñu ngeen ko seexuma ndeguma ku baax ki ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga présenté wu si sa tur ak sa sant ngir ñu lay seetaan présenté wu si sa tur ak sa sant. waaw maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. yow la kan. man la moom jarul may présenté wu. adduna bépp xam nañ la. waaw ndax ñëpp xam nañ la. léegi tey gars yi ñëw def délégation ak dérangement. c'est uniquement pour te montrer ñoom li ñu yëg sa diggante ak ñoom muy organiser ñaari journée spéciale yoo xam ne adduna bépp a ngi koy xaar ñu ne Séga yow lañ ko jagleel tey lan ngay yëg fi nga toll ni présentement. ñoom mënoon nañoo sax ba ñuy ñëw ndax dañu ma tuddee woon daal ñëw na koo ren bu ñu déplacé woo ñëw mënoon ngeen sax toog barka yorante bi dinaa ñëw bu may toog si puus wala ma yor béykat sax dinaa xuus ñëw ndax ki la bëgg moo la sonal ndax bu dul sàmbu sax ngóone ndax ngóone man dangay la dëkk mais dinaa lay fréquente ngóone du ma wax lu ma naxari te du ma ko def même ku ma joteel sax da kay naxari barke Serigne Babacar amee li ma amaax li ma ñàkk yëpp dinaa koy indi def la ndax man ñàkk ma jox ngir mee nga nee na ñaari ndaanaan ak ju mu juddu ñetteel leen waaye yaakaar naa ne garab bu la sutu du la may ker te kenn ku la bëgg jar naa da ba dee ngir ñi la bañ barke ñoom sëñ Touba ñoom yorante bi damay ñëw damay xuus sàmm bu la tëddee naaw leen dinaa ñëw àndaa sama délégation barke yorante bi dinaa ñëw ndax li yombul quoi ndax ki la bëgg gaal sonal léegi nag dama ne woon sax bàyyi naa programme dama ne woon bàyyi naa programme kenn dootuma tudde ma dem mais billaahi wallaahi taalaahi dinaa ñëw bu neexee yàlla dinaa ñëw. léegi nag oowal ku la neex wala ñu la neex si bis bi. bis bi maa ngi oo ña maa ngi oo ay maam Frédéric Pont ay Fatou Diop ay maam Binta Ndoye Safeeti Thiaw bàyyiwuma kenn daal Colim Diop ay Aram Wakaam bàyyiwuma kenn Eras Ndiaye ñëpp oo naa ñëpp waa Njaañee ñoom Ndeye Caba Diagne ñoom Yabay Thiaw oo naa ñëpp daal ñoom Ngone Sarr Mboy Seck Yaase na fa laay fréquenté dinaa sama délégation ñëpp daal dinañ ñëw daal kàppoy kàppaay kàppante ñëpp dinañ ñëw barka jërëjëf kon kàddu yi matal na ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ba bis ba incha allah. Bismillah lañu woo ngeen góor woo jàmbaar woo bete woo nit woo doomi kilifa woo ku bëgg ay bokkam neen asul doomi Gàmbi la waaw doomi Gàmbi la asul doom jaga bari si doomi Gàmbi la waaw doom jaga bari si doomi Gàmbi la asul doom jaga bari waaw doomi Gàmbi la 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 aka jongama aka rafet aka jongama aka rafet moo jongama moo rafet aka jongama aka rafet aka jongama aka rafet Alaaji Maali jàngu baray na Alaaji Maali jàngu baray na yow si kër la woolu dondu na war yow xoolal si kër la woolu dondu na war yow ana soppay sëñ Babacar yow ku fi sàggan ñu dem bala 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 xoolal am na ñetti fur nekk ñaari gaas ak saku këriñ xale sa kër gaa ngi lay xaar yow na moo dara waaw waaw barki na sollaay soxna si maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga présenté wu si sa tur ak sa sant te nga baal ñu yëkkati kàddu gi tuuti ngeen ñi lay déglu. waaw asalaamaaleykum maa ngi tudd Asou Seck. Asou Seck dëkk ban Yoff Tongoor wala Ndëngaañ wala Mbengeen. Yoff Mbengeen tey ñu def une délégation ak dérangement ñëw uniquement pour wàll cofeel gi nga xam ne tey moom lañ am si yow muy jël ñaari journée yoo xam ne àdduna bépp a nga ko doon xaar ñu dénk la ko nan nga gisee loolu tey présentement. waaw xanaa kontaan si rek kontaan si bu baax tey ñaan yàlla mu yóbbu ñu si ak jàmm ak salaam ndax Ulay da di sama jabaru càmmeñ te mu ñëwee si kër gi ba tey yàqu fi dara wax dëgg yàlla kontaan naa si trop boobaa nag dinañ si ñëw ak suñu yéene daal def ba mu baax. def ba mu baax asuwaaye du ñu tàggoog yow foofu dañ lay wax ne la oowal ku la neex wala ñu la neex.
owal ku la neex si bis bi laa wax. ah si bés bi. waaw. waaw maa ngi si woo sama xarit yëpp si woo sama doom ndey yëpp ak suñu waa kër xam naa ñoom ñëpp dinañ ñëw def teew incha allah. kon rendez-vous bi kañ la. le 8 ak le 9 incha allah. le 8 ak le 9 fan lay amee. ak au Yoff garage bi Yoff. Yoff daagu daan xam nga Yoff ndeylaat njëw incha allah. waaw kon Astou ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la wax ne la yàlla na la yàlla defal jàmm defal ko njaboot bi yëpp bañ yeggal jàmm si bis ba si kàttanu yàlla jërëjëf merci beaucoup. woo ngeen ko woo jàmbaar woo bëgg ne woo li woo doomi kilifa woo bu bëgg ay mbokkam ne Salimi doomi Garmira yow Salimi doomi Garmira yow du bokk ak def lu baax Sali loo bokk ak def lu baax Sali loo bokk ak def lu baax yow du ma dox mbedd mi gàcceel yow xoolal yow dox mbedd mi yow xoolal ci benn bis yaa xamti sa yaay yaay la nga am jëkkër dem say xale bu ci benn bis yaa xamti na ba mel ni bu bi da ngay riir biir bu ne nan wote nan tëdd nan nan jaxaan nan xaar nan xar nan xew nan bëgg barki Rasulullaay waa dama ne xanaa sa doomu ndey ñoom mooy loolu soxna si maa ngi lay nuyu laa rafet ngeen ne toog ma bàyyi la nga présenté wu si sa tur ak sa sant. maa ngi tudd Salimata Diouf. Salimata tey ñu def déplacement ak dérangement jël ñaari journée yu spécial dénk la ko ñu bëggoon xam rek présentement tey lan mooy préparation bi à partir du 8 et 9. waaw maa ngi gërëm ñi nga xamante ne nii dañ ma yegg ba jël bés bi tuddee ma ko maa ngi sant ñëpp bu jour ba incha allah nañ xam ne lépp dëgg la dinaa ñëw ànd ak samay xarit ñu def la woon fa woon defar ba bu baax duñ bàyyi dara sedd. léegi soxna si dama lay bàyyi yow nga oo ku la neex wala nga oo ñu la neex may nañ la loolu parce que yow rek la. maa ngi oo képp ku ne da nga bëgg a sali si bés bi rek maa ngi la ciy oo di si oo samay xarit samay doomu day ku si mel ne Aminata Ndewa Sarr Nasa Nogay ñoom Mbaye ñoom ñëpp maa ngi leen di oo si bés bi. kon loolu moo doon kàddu yi. waaw jërëjëf merci. ñu ngi lay jaajëfal bu baax di ñaan nga am wér ak dal ba bis ba si kàttanu yàlla. merci beaucoup amiin waay. yow Fanta yow sa yaay a baaxee waa dama ni mutu waa ngay barki Rasulullaay doomu nday Fanta ngi nii barki yu ci bi kumpaañ ma ngi suñu yaay ngi nii toog si ginnaaw barki yu ci bi xam nga ne barki Rasulullaay kuy def lu baax ko wax la bëgg waaw loolu am ne ko yaay booy na jëlil sa kaala gi waa Makka ngi lay xaar yaay booy na jëlil sa kaala gi waa Makka ngi lay xaar yow yaay na jëlil sa kaala gi waa Makka ngi lay xaar yaay booy na jëlil sa kaala gi waa Makka ngi lay xaar sama yaay su jullee ana moom su añee manaan su reeree ana moom su ndekkee yaay booy na jëlil sa kaala gi waa Makka ngi lay
gi waa Makka ngi lay xaar yaay boy nga jëlee sa kaala gi waa Makka ngi lay xaar yaay boy nga jëlee sa kaala gi waa Makka ngi lay xaar na ñetti fur ne ñaari gaas asa ko këri xale ya sa kër gaa ngi lay xaar yow na moo naa waaw dama ne barki Rasulullah suñu umpaañ ngi nii toog du umpaañu Fanta te xam nga ne mutu dëgg neexul dëggantaan a neex waaw loolu am ngañ ne ko umpaañ sokoto mokoto na yorum jëlo di kamara maam bu ne jaaba maami koso kosay koso maa getu mu jawal ku ko jox bopp ay dem la la war maa getu mu jaago ku ko jox bopp ay dem la la war ay mbaam mu wasi ku ko jox saabu ay dem la la war ay Yuusu Nduura mën a way ay ba mu wayee lañu la bu neex say kese kese say salay salay xoolal say salay salay say kese xoolal say kese kese say salay salay kumba ngay duggi marché le kes dal ga dig bokka kumba ngay duggi marché le kes dal ga dig bokka kumba ngay duggi marché le kes dal ga dig bokka ay suñu aawa bi aawlul ay na si man te aayul kaaf dafa réew ay te du ma ay len lu ne ba li nga jàppoon ba am lii ay bu ko bàyyee di dig yow mooy gar mi mooy bete bete ay dal bay la wa yow ay na ci jaba dama bëgg nit ngeen yëngu Fanta maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay ma bàyyi la nga présenté wu si tur bi ak sant bi waaw maa ngi tudd Fanta dëkk Tongoor Kër Koote maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant. waaw Fanta tey ñu def délégation ak dérangement c'est uniquement pour ñëw feddali suñu cofeel si yow maanaam jël ñaari journée spécialement jagleel la ko tey lan nga yëg si loolu gars yi def waaw loolu neex na torop sa dëgg yàlla bég naa si torop ñii moom awma lu ma leen di wax dama leen di baax yàlla rek ndax lu nekk laa leen di def lu nekk laa leen di wax te duñ mer yàlla laa leen di bàyyi. mu mel ni tey jongante spécial la parce que dama gis ne quartier bu nekk Tongoor ba Apexi fu nekk tànn nañ fa ay gor ay yaaram jagleel leen bis bi mu mel ni kon jongante la ba yow Fanta kenn du la ko yóbbul man rek bañ si eggasi si jàmm incha allah. en tout cas am na Tongoor am na Ndenaat am na Dagoudane am na Ndëngaañ am na ñëpp quoi. yàlla ñu fa yàlla yóbbu. te ku nekk waaj na nan nga waaji bu boobaa di ngeen ko xam. oowal ñu la neex wala ku la neex. amul benn problème. hôtel ñan ngay oo. maa ngi oo samay xarit yëpp ak samay mbokk yëpp rek ñu ñëw fekk sama si bis bi. le 8 et le 9. le 8 ak le 9 incha allah. kon Fanta ñu lay jaajëfal. waaw kay merci. jërëjëf. kon ñu ngi lay ma ne Fanta mii dana mul dara. moom mii dana mul xoolal Fanta mii dana mul dara. moom mii dana mul dara. léegi Fanta mii dana mul dara. léegi dana mul dara. xoolal am nga ñetti fur nekk ñaari gaas. asako këri xale ya sa kër gaa ngi lay xaar. Saat bu fii fan la. waaw fii mooy Tongoor. kan la ñuy seet si fii. fii Ken Gueye lañ fiy seet si. soxna Ken Gueye. waaw soxna Ken Gueye. Maam Diagne. waaw nekk mag si Ceecam. kon bisimilah. waa dama ne mutu. waa ngañ. ne ko kenn bu sa yaay baaxee sa baay baax yow doo mën a bon nga paas sa cosaan la. sa yaay baaxee sa baay baax doo mën a bon nga paas sa cosaan la. yow kenn ne bu sa yaay baaxee sa baay baax yow doo mën a bon nga paas sa cosaan la. bu sa yaay baaxee sa baay baax doo mën a bon nga paas sa cosaan la. yow kenn ne bu sa yaay baaxee sa baay baax yow doo mën a bon nga paas sa cosaan la. bu sa yaay baaxee
soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. ma bàyyi la nga présenté aussi tur bi ak sant bi. waaw man maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant yàlla di julli Seydina Mouhamed sangu sanga yi di leen gërëm man la Ken Mbaye. waaw soxna Ken tey gars yi def dérangement ak déplacement ñëw seet si la uniquement pour feddaliwaat seen cofeel si li nga xam ne moom lañ la responsabilisé muy la date du 8 et 9 mu nekk spécial jongante soxna si ñu bëggoon xam tey présentement nan nga waajee ces 2 journées là. waaw xanaa sant yàlla rek da sar bi moom dama ji te xam nga nit ki bu la jiwee ngor kon ngor googu na nga góorgóorlu ba nanka ka fay ndax mënoon naa yem si ne rek dañuy sëy rek moo ñu boole mais dafa jël lépp boole boo xoolee li ne sama nit lépp sant la kon bu jëlee tey bésam bii jël ko tuddeel ko Ken mii kon Ken war na si mun a def lu mu am ak lu mu tële ñuy ñaan yàlla nag comme le 8 la ak le 9 ñuy ñaan yàlla yal nañ si yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam ba dara bañ a manqué bu boobaa nañ xam ne kenn ñëw soxna Ken mu mel ni tey waa Ndenaat ñu ngi waaj waa Tongoor ñu ngi waaj waa Ndëngaa ñu ngi waaj waa Dagoudane ñu ngi waaj waa Apex ñu ngi waaj waa Laye ñu ngi waaj ñëpp a ngi waaj waaw ni ko gars yi di waxee rek ñëpp a ngi waaj léegi présentement mu nekk benn jongante spécialement soxna si nan nga waaje nan laa ko ndax waaye tamit dañu bëgg maanaam si biir jongante bi ñu am ku daan ñu am ku daan est-ce que di nga daan incha allah Sadio Réen oowal ñu la neex wala ku la neex maa ngi woo waa Tongoor yëpp di leen wax ñu ñëw si bés bi li ko dere Tongoor ba Laayeen daal bàyyiwuñu kenn comme bés la daal na si ñëpp ñëw ñu ñaan yàlla nag yal nañ ko fekk ci jàmm ak salaam. jërëjëf soxna Ken kon ñu ngi lay jaajëfal jaajëf waay. merci beaucoup. ok jërëjëf. ne ko fanta dama gel rew na Nel Fanta awaye kor yo Sénégal awaye kor yo wawa awaye kor yo wawa awaye kor yo wawa Ken Gueye mo kor yo wawa Ken mo kor yow lu ma neex ci Ken Gueye yow lu ma neex ci awo lu ma neex ci awo wàccee fi fan la. waaw tons fii mooy Gayeen. kan la ñu fay kësi fii. fii xanaa Maymuna rek moom lañ tudde bés bi lépp moo waral bés bi. kon mën nañu egg si. waaw mën nañu egg si. njëg bismillah. ne ko munaas bu sa yaay baaxee sa baay baax yow doo mën a bon ndam baax sa cosaan la. bu sa yaay baaxee sa baay baax doo mën a bon ndam baax sa cosaan la. mooy mu ne bu sa yaay baaxee sa baay baax yow doo mën a bon ndam baax sa cosaan la. bu sa yaay baaxee sa baay baax doo mën a bon ndam baax sa cosaan la. yow munaas bu sa yaay baaxee sa baay
barki na soxna si waa dama ne say doomu ndey ngi nii taxaw. soxna si maa ngi lay nuyu. ma bàyyi la nga présenté wu si tur bi ak sant bi. Maymuna Gaye. Maymuna Fall. waaw Maymuna tey gars yi def dérangement ak déplacement ñëw seet si la c'est uniquement pour jox la sa wàccuwaay si ñaari journée yi jëm muy le 8 et le 9 léegi ñu bëggoon xam Maymuna tey nan nga waajalee ñaari bis yooyu. ñaari bis yi moom maa ngi koy préparé si lu wér taxaw si na ba mu mat ndax kiy jóg ñëw tudde la kooku yéene na la te message mi daf ma yéene jàmm moo tax lu muy lii rek mën la si njëkk a uti bañ na ko suñuy morom noonu lañ bëree sa kër ga mais moom lu muy lii rek mën la si njëkk a uti ndax man lay waxal lépp man la koy defal damay ko fa moom tax te du mer naa ko wax lu ëpp te du mer bis bi moom maa ngi koy préparé di ko préparé bu baax. waaw léegi si biir loolu mu mel ni quartier bu nekk dañ fa tànn ñenn si ña fa dëkk doyloo leen di leen sagoo di leen bëgg di leen ndamoo yow nga bokk si ñooñu ñu mën a wax tey ne Tongoor ba APEX si kenn ku nekk tànn na ñi ko fa doy léegi loolu nag mu war a nekk jongante spécialement ñu mën ko tudde sax loolu est-ce que duñ ko tudde nawetaanu jongante. bu boobaa moom mbaa di nga daan. foofu moom day toj. mbaa di nga daan. daf ma excès moom ñëpp a daanu. kon nag waxal ak ñoom. man moom damay woo samay xarit ñëpp ñu dar ma ni dar ñu dara. oowal ñu la neex. ñëpp laay woo bàyyiwuma kenn ku lim juum ñëpp laa woo te bu boobaa ñoom ñëpp nan def lu mat sañse lu mat te xam ne bis bi suñu bis la dañuy dem daan ñibbisi di naan bëree daan ñibbisi moo ñu ko tàmmal dañuy dem bëree daan ñibbisi. kon Ndiagne loolu bëree daan ñibbisi la wax. kon bëree daan ñibbi. yow kon bëree daan ñibbi. waaw sama jarbaat. waaw toos kon fii ñu ñëwaat ni fan la. waaw fii ba tey ñu ngi faaleen ni faaleen kan la ñuy fekk si fii. waaw faaleen moom ki ñu fiy fekk si aji rek la. soxna aji waaw soxna aji séeri Bouzara séeri Ablaye Ndoye. maam Ndiagne. waaw soxna aji séeri Bouzara. séeri Ablaye Ndoye. waaw séeri Ablaye Ndoye sama xarit sama doomu ndey Ablaye. waaw séeri Ablaye Ndoye ngi noonu si biir mu tudd na. aji. waa dama na aji. waaw kay ne suy sa baana bi aji yow sa yaaya baaxee. naan suy sa baana bi yow sa yaaya baaxee. man naa ne aji yow sa yaaya baaxee. yow war ma aji yow sa yaaya baaxee. man war ma aji yow sa yaaya baaxee. suy sa baana bi yow sa yaaya baaxee. man war ma aji yow sa yaaya baaxee. aji doomi garmi yow sa yaaya baaxee. waaw ne war ma aji yow sa yaaya baaxee. waaw soxna si maa ngi lay nuyu. ma bàyyi la nga def sa présentation si sa tur ak sa sant. waaw ginnaaw ma sante yàlla jublu si yonent bi sant sama ñaari waajur di sant Maasan mi nga xamante ne ni moo jël bis bi rek
wóolu ma si ndax Massane dafa doon koo xamante ne ni sama njëkke la bëgg ma torop man tamit mu bëgg ka ñu ñaar dañoo bëggante waaw yàlla def loolu may sëy ak maram moom yaakaar na ne lu mu xewle rek man la war a jiital ma ko si sant bu baax nag di ko si gërëm di ko wax ni que bés bii nag moo ma gën a bés yu ma mas a am si àdduna bés bii dinaa ko téye amee dinaa ci def lu ma mën ak lu ma mënul ndax moom parce que nit bu la bëggee dala ba wan la ka yow doo def lu dul delloo ko njukkal te Massane aw ma fayam moom yaakaar na ni man ci kaw ci kanam rek te yàlla ñu ànd ñun ñaar di dem ci kaw ci kanam yàlla bu ma mas a am décision si man ma koy sant nag di ko gërëm di xam ni nag am ngeen bis boo xamante ne nii jël ngeen ko mat a jël ngeen koo xamante ne nii ku mat a jël te duma ci daw dara waaw. kon defe naa soxna si kàddu yooyu am na solo waaye bu ñu laa dem rek dinañ la fàttali ne la gars yi ginnaaw bi ñu toogee ñoom ñëpp waxtaan ku nekk dafa tànn gorom tànn géeram tànn ki muy bëggee tànn soppeem Massane yàlla dogal yow nga bokk si ñi mu tànn tey kon tey mën nañu wax ne jongante spécialement lañ jëm à partir du 8 et le 9 léegi nag soxna si dañ lay bàyyi nga oo ku la neex wala ñu la neex àdduna bépp oo leen ñu ngi lay déglu. maa ngi woo ñëpp képp ku xam aji rek sopp aji maa ngi lay woo bàyyiwuma kenn Tóngoor ba Laayeen ndax man dama doon koo xamante ne nii dafa am nit ñi fuñ may xoolee foo xamante ni dañ ma aj foo xamante ne man àgguma fa ma ciy sant yàlla bu baax duma kenn duma dara nag mais maa ngi sant yàlla parce que nit ñi teg nañ ma foo xamante ne man àgguma fa may woo ñëpp Tóngoor ba Laayeen maa ngi woo ñëpp képp ku xam aji rek maa ngi lay woo bàyyiwuma kenn di woo waa Bouzaara ñëpp di woo samay séeri yëpp ak samay njëkke samay goro waaw maa ngi woo ñëpp bàyyiwuma kenn. di woo sëriñ bi Ablaye. di woo laay nag sama séeri. sama xarit sama doomu ndey sama xarit sama lépp. bul dof bañul ci man dara. bañul ci man dara namuma dara nag moom lu ma soxlaa suba ba ngoon mu ciy daw bañ na ko ba kër gi ay rakkam yi ku soxlaa sax si man ngay ñëw demal ci aji boo demee ci aji dina la jox ma ciy sant yàlla bu baax. teg na ma foo xamante ne nii sama ndey ak sama baay sax teguñu ma fa ma koy sant bu baax woo naa ci bés bii ñëpp woo naa ci ku ne ku xam aji woo naa la ci. kon jërëjëf aji ñu ngi lay jaajëfal bu baax di ñaan yàlla defal la jàmm ba bis bés si barki yonent bi jërëjëf. merci beaucoup. Ablaye du la seetaan nga fi ñaaw. xoolal Ablaye du la seetaan nga fi ñaaw. Ablaye du la seetaan nga fi ñaaw. Seeri lay def fu mu doole. Seeri lay fu mu doole. xoolal Modou ma naan xam ngeen ku ñu woo. di Ablaye la ñu woo. woo ngeen ko. woo dëgg-dëgg. woo nit. woo doomi kilifa. woo ko bëgg ay mbokkam. Seeri lay mi doomi garmi la. bu la réewee nga kontaan. bu la réewee nga kontaan. Seeri lay mi doomi garmi la. Seeri lay mi doomi garmi la. Seeri lay mi doomi garmi la. bu la réewee nga kontaan. bu la réewee nga kontaan. yow ne ko yoroo di bal ay satanaan di xela. yow ragal ci soo ñemee ma ci am dëggali. yow yoroo di bal ay satanaan di xela. yow ragal ci soo ñemee ma ci am nga xoolal na góore. ay na góore. ay na góore. yow bu la neex fay jigéen na ko. ay sumbulu. seew naa. nekku ma. waaw sama jarbaat nuyu naa la. waaw Tons maa ngi waaw lay fayal. fan la ñu duggaat nii tey. instant toll ñu ngi wàgg. kan la ñuy fekk si fii. waaw wàgg moom ki ñu fiy fekk sa yaakaar naa ne moom Bintu Cooy la. soxna Bintu Cooy. waaw soxna Bintu Cooy. Seeru Ousmane góolu waa Tóngoor. sama xarit sama doomu ndey. waaw loolu foog na Ousmane maa xarafal doomam sama turandoo met. waaw kon Ndiagne defe naa sama kër lañ ñëw. dëgg la kon bisimilah ñu yegg si biir. waaw egg si leen ak jàmm. Ousmane. ne ko Ousmane du la seetaan nga fi ñaaw. Bintu Ousmane du la seetaan nga fi ñaaw. Bintu Ousmane du la seetaan nga fi ñaaw. xoolal yaayar filingam mu yor sa filing. xoolal yaayar pacaram mu yor sa pacal. ne ko Ousmane du la seetaan nga fi ñaaw. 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 xoolal yaayar filingam mu yor sa filing. naan su ko waxee yow la bëgg naan su ko waxee yow la bëgg wax nga ko yow. yow la bëgg ko toog moom. yow la bëgg ko diinaan. yow la bëgg ko daagu daal. yow la bëgg ko ndëngaan. yow la bëgg ko mekkeel. yow la bëgg ko mbappal. yow la bëgg
seeti RDV Bantamba Sikargi Tere Esan ay su tawme ay Fagore Yalafi Sidi Khali Diabe Ase Jesu Sidi Nudi ay Seru Man Fumu Fete Seru Usman Bo Fete Seru Sufu Mu Fete Seru Usman Wan Masay Doomi Ndey yow Wan Masay Doomi Ndey Wan Masay Doomi Ndey yow Wan Masay Doomi Ndey Wan Masay Doomi Ndey yow Wan Masay Doomi Ndey yow Bokkal anam yow yow di nga bokkal anam yow di nga bokkal anam yow say xarit anam yow say xarit anam yow ay moom mi dana mul dara moom mi dana mul dara Usu mi dana mul dara moom mi dana mul dara Usu mi dana mul dara moom mi dana mul dara nga miti fut ne ñaari gaas ko bari ale sa dara ngi lay xaar yow na moo dara soxna si maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga présenté wu si sa tur ak sa sant. maa ngi tudd Bintu Thioye dëkk Yoff Tongoor. waaw soxna Bintu Thioye dëkk Yoff Tongoor tey ñu seet si la c'est uniquement pour feddaliwaat suñu diggante ak yow si li nga xam ne tey moom la groupe bi jël jagleel la ko mu nekk ñaari bis di ay bis yu rëy kenn ku nekk tànn ñi mu doyloo tànn ay gorom jagleel ko yow nga bokk si jagle yooyu tey lan ngay yëg wax mu ko balaa ñuy def. kontaan rek dolliwaat sant yàlla kontaan si bés bi ñu ma tuddee léegi te xam ne bu bés ba dinaa def lu ma mën a li ma mënul yëpp ñu fekk si léegi incha allah li leen wax ne kontaan naa trop man dëgg damaa mën la wax mais yàlla baax na daal ba bés ba incha allah kontaan nga bu baax a baax a baax kontaan naa trop. léegi soxna si man dama lay wax ne lay wooteel maanaam oowal ku la neex mbala ñu la neex. waaw maa ngi oo ñëpp di oo samay dëkkandoo samay mbokk samay xarit ñëpp di oo samay goro ñëpp samay njëkke bàyyiwuma kenn maa ngi oo ñëpp waaw. oowal sëriñ bi. waaw maa ngi oo sëriñ bi di ko wax mu ñëw jàppale ma bu baax a baax. yàlla na ko yàlla mottali sama rakk sama doomu ndey maa ngi koy siyaare bëgg nañ la. am na téeméeri at ak ñaar fukk yàlla na yokku waaye nee na gërëm na leen yéen ñii nee na yow moom heure boo toogee dina lekk ba yaa ma gën a xam mu ngi leen di sant mu ngi leen di gërëm nee na nag yàlla leen yàlla defal jàmm ngeen bokk ndey bokk baay sa kaw sa kan nii la ma ko waxee wax naa leen ko ngeen bokk ndey bokk baay bokk ndey bokk baay li ñuul ci soow mi yëpp ngeen jël ko teg ko ne bokk ndey bokk baay defal ba mu baax nag parce que boo namee ay jëkkër ñu bokk ndey ak baay kon yéen ñii war ngeen a mën a bokk ndey ak baay yàlla na yàlla musal ci cat na ngeen jàppale seen ab goro déggal seen ab goro parce que goro mooy yaay waaw yàlla na yàlla musal ci cat nag waaw man boo waxee sa waruma wax mais fii nii ma fi waxul damaa nekk am naa fi waxal loolu parce que borom kër gi man moom lañ ma ndayla woon muy maam Caba waxal loolu wàcceel ma loolu wax loolu barki alxuraan te mënoon na wax ne doomam ji rek lay àndal de Faye Ndiaye di bañ nekkee ay xale ba léegi ni max moom ñooy àndal Faye Ndiaye mi mais tan maam Caba dama jël ba gën ma boppam barki Seydina moom laa ndayla woon ma boppam si ma mariage leen lu xoolal lu dul àdduna lu dul jeex la ma wàcceel billahi wala ma si coroxaane yàlla naa faatu fii ma fi waxul am naa fii xalaay doon kii nag doomam la mooy doomi tan maam Caba Ousmane magam la ma Ousmane ñoo bokk ndayax baay kon tey man fii ma fi waxul rek man am naa fii xalaat man lii laa xamante ne man war naa kaa mën a wax fi Bintu Thioye sama séeri la parce que ab goraam bi nga xamante ne moom la fekkase goraam boobu man sama yaay la te dama ko jël ba ma nekkee xale ba léegi yaayaloo ko sama bopp maa doomam ji ñooy àndal parce que yonent bi sama waxal sa maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. ma bàyyi la nga présenté wu si sa tur ak sa sant. maa ngi tudd Aïda Sarr.
soxna Aïda yow suma yaay booy nga Aïda ginnaaw bi nga présenté wu si tur bi ak sant bi Aïda ñu bëggoon nga présenté ñu tey groupe bi ñooy ñan. waaw suñu groupe ñu ngi tudd Never Day. Aïda Never Day moom lu ko tax a jóg. lu ko tax a jóg dañ booloo ànd benn pour liggéey taxaw suñu koñ la. waaw loolu rafet na léegi Aïda dañuy dem directement si li nga xam ne tey moo waral déplacement ak dérangement tey ay benn groupe ñoo désigné tey benn groupe pour def leen le parrain du 8 et 9 léegi présentement ñu bëggoon xam rek seen wattaay si bis boobu. bis bi ñu ngi koy waaj ñu ngi ko war a waajee yéen a ngi koy waaj bu baax a baax. waaw ñu ngi koy waaj bu baax a baax. mais xam ngeen ne bis boobu bisu jongante la. xam nañ loolu. parce que tóngoor la ba Grand Yoff. dëgg la. ah yëg ngeen ko. yëg nañ ko fay. xalaat ngeen ne kenn du leen fa daan. déedéet. si wàllu solo si wàllu joxe. waaw. kon defe naa loolu mat na léegi nag Aïda dama lay bàyyi nga oo ku la neex. kan ngay oo. waaw. ñan ngay oo. maa ngi oo ñëpp daal ñu ngi oo ñëpp ñu war a jàppale ñu ngi leen oo fu ñu ñëw taxawu si bis bi daal ñu ngi oo ñëpp. kon soxna si ñu ngi lay jaajëfal. yéen nag kan ngeen di oo. yow kan ngay oo soxna si. salaamaaleykum maanaam comme kii wax na lépp ñun amatuñu dara luñu mën a wax quoi. mais am nga koy oo. ñu ngi oo ñëpp ñu mën a jàppale ñëpp pour si bis bi pour ñu mën a ñëw foofu xarti daal jatta door a ci bise lépp rek ngir rek suqali suñu groupe bokk ànd doon benn mel na ni kenn bu waxee rek ñun ñëw wax na yéen tamit ñu di leen remercier bu baax parce que mënoon ngeen ñoo tëb ne ah ñii de duñu leen ko tudde mais defoo leen loolu ñu ngi leen di sant di leen gërëm. jërëjëf soxna si kan ngay woo. wax ma kan ngay woo yow. ñooy oo ñëpp. yaa ngi oo kan. ñëpp ngay oo. waaw kon ñëpp dégg nañ la ñëpp dinañ la wuyu si soxna si yow kan ngay oo. ñooñu oo ñëpp incha allah bis baa daal dinañ defante. soxna si kan ngay oo. Ousmane Niang ngay oo wala Ndeye Niamas. ah. man oo naa ñëw. non ool Ousmane Niang rek. ool Ousmane Niang ma ñëw dar si ka. kon defe naa loolu lañ leen indi loon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax merci beaucoup. waaw Saad bu fii ñu nekk nii fan la. waaw fii mooy kër Aliou Bey ndey ji réew moom lañ seet sa tey ñi bëgg dalal ko pour mu wax ni li nga xamante ne moom nan lay waajale bés bi daal muy que festival bi ñu bëgg organiser le 8 ak le 9. waaw kon Dieng defe naa dégg nga loolu ñu ngi kër ndey ji réew Aliou Bey Faye sama doomu ndey kon bisimilah ñu yegg ak moom. ko ndey ji réew génnoo si Yoff aaye sama lebu baange ne ko ndey ji réew génnoo si Yoff aaye sama lebu baange Aliou génnoo si Yoff aaye sama lebu baange ne ko ndey ji réew génnoo si Yoff
man ndey ji réew gennoo si yoo aaye sele bu baage ndey ji réew gennoo si yoo aaye ne ko ndey ji réew gennoo si yoo aaye sele bu baage ndey ji réew gennoo si yoo aaye yow si kër la woolu doon mu nëbër ma ne ani soppay sëñ Babacar yow ku fi sàggan nu dem bala yey jàmmalay teen baa ñu doy yow jàmmalay teen baa ñu doy mam li maamu laaya ñu doy wax leen aaji bo daayalaay wax leen aaji bo daayalaay wax leen aaji bo daayalaay wax leen aaji bo waaw doomi garmi la yow waaw jom jada bari day ndeysaan jom jada bari ay ne ci ba garder la ligne les raisons waaw ne ko Alaaji Maalik fa si kar la woolu doon mu nëmbar Seexu Tijaan yow ne ko si kar la woolu doon mu nëmbar Seexu Tijaan yow ana soppay sëñ Babacar bu ñu sàggan si Babacar yow ku fi sàggan nu dem bala bu ñu sàggan si Babacar yow ku fi sàggan nu dem bala bu ñu sàggan si Babacar yow ku fi sàggan nu dem bala bu ñu sàggan si Babacar yow ma naan bayoy Xalifa yaay daba jaay Babacar Sadiq Mbay waaw Ndeye Ji Réew ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga présenté wu si sa tur ak sa sant si ngir ñi lay seetaan si àdduna bi yëpp bisimilah. maa ngi tudd Aliou Bey dëkk Yoff quartier Ndënjaay di doomi Ousmane Faye ak Fatou Bintou Dieng. waaw léegi tey gars yi ñëwoon def délégation ak dérangement seet si la en tant que Ndeye Ji Réew di sàkku si yow ak ñaan waaye di la parrainer li nga xam ne tey mooy ñaari journée yu jëm à partir du 8 ak 9 ñoom nag ñu wax ne comme organisation bi jeune la dañuy seet ñi nga xam ne tey ñoo yor ay ndomb te nekk ay xale ñu jagleel leen bis boobu Aliou Bey Ndeye Ji Réew sama doomu ndey sama xarit léegi nag ma bëggoon la laaj tey nan ngay waajale bis boobu si kàttanu yàlla. bés boobu dinaa ko préparer waaj ko bokk kaa seeni borom comme ñoom ñii ko moom du man rek maa dëkk Yoff te kun làmba daj la war ngaa xam ne ki la yëg ba yëgal la yëg na la bés na kenn du ko xeebal borom ñoom luñ si séentu rek yàlla na leen si yàlla defal lu kawe seen njorta man it ñaanuma yàlla tas si seen yaakaar parce que ku tas yaakaar ku la yaakaar yàlla tas sa yaakaar fës ke ne maa bokkaat ñoom bés bu ubbite la ba tëjte la bu soob yàlla lu ma si man si ñaan dinaa si def lu ma si am su lu ma yàlla wërsëgal dinaa ko bokkaat ñoom bu soobee yàlla. kon Ndeye Ji Réew ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la jaajëfal bu baax di la ñaanal yàlla defal la jàmm xanaa kon li ñuy tàggoo rek mooy nga defal gaañi ñaan ndax wax dëgg yàlla soxla nañu ko. waaw ñaan mënul ñàkk waaye du tere ñu ñaax leen parce que gis ngeen Yoff doon fi artiste réussir fi yombul ndax dafa bari ñi nga xamante ne dañu laa jiital di padd sa bët ak tànk parce que xam nañ fa nga jëm artiste yu bari jaar nañ fi yéen bu ngeen demee ba toll en étape jeune jaadu na ñu accompagner leen jàppale leen parce que ay jamono la ay moyens difficile mais actuellement nii moyen difficile xanaa ki ñaan la ñuy wax ne moo fi ne mais dara jafew fi yàlla nag moo yor teraanga te ku mu teral nga tedd li ngeen si jublu yàlla na leen ko si yàlla defal kenn ku si nekk yàlla na la si yàlla may lu kawe sa njorta ba nga am si looy teral bay teerle
teral si say wéjur may ñu fekk ka tal ka yàlla may ñu ak wér dafa ñu sutura sàmm ñu sàmm sunu njaboot sàmm mboolam jullit ah bu boobaa nag nañ yéene waale ñaan sa bés bu njëkk ba artiste yu njëkk yi nga xamante ne amaana ba tey jii li ngeen formé fekkewuñu ko ñu sóoraale leen si ñaan gi incha allah yàlla nañu yàlla may fekk artal jërëjëf Ndeye Ji Réew kon kàddu yi rafet na ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax dundal Ndeye Ji Réew mutu xam nga jàmbaar woo pete na woo nit woo doomi kilifa woo ku bëgg ay mbokkam Ndeye Ji Réew ñii doomi garmi la si doomi garmi waaw doomi garmi la waaw doomi garmi yow si doomi garmi la si doomi garmi yow ku la sàkkal morom lu mu jur mu dee fu mu dëkk mu lakka loo yaakaar waaye ku la tooñ ñit dee ko mu ñaar ku la tooñ ñit dee ko mu ñaar ku la tooñ ñit dee ko mu ñaar ku la tooñ ñit dee ko mu yow ku la tooñ ñit dee ko mu ñaar ku la tooñ ñit dee ko mu yow ne quittez pas yow gardez la ligne et les réseaux ma sañoon ñun ñu wande bala ma sañoon ñun ñu wande bala mooy doole loolu mooy li war